ci liggéey bi cawaat caw ba ba léegi li fi xew lépp alhamdulilahi la yàlla may ñu mottalee ko alhamdulilahi ñi ci jógee kooku suri yàlla may leen ñu hegg ci jàmm bu ci kenn xam benn jafe-jafe mu ne bés bi bésab sant yàlla la bésab dolleeku la mu ne man dañoo wax ne bésab démb bii Medina Baye Kaolack moo toxu si Medina Baye Kaffrine ndax xalifatul am Cheikh Mahi teew na imam Cheikh Tidjane Aliou Cissé mi nga xam ne mooy imamul akbar teew na mu ne xalifa Baye imaamu Medina Baye Kaolack bokk teew si fii ci Medina Baye Kaffrine ànd ak délégation boo xam ne lum néew mat na téeméeri nit mu ne kon suñu neexee ne Medina Baye Kaolack moo toxu si woon Medina Baye Kaffrine rek kon alhamdulilah la ñuy wax bu baax wax dëgg yàlla sëriñ bi mu ne yokkute am na de loolu rek lañ bëggoon loolu rek la Cheikh Abdou Barhama bëggoon tamit mu ne moo taxit nag lépp dañuy delloo tur bi ci Cheikh Abdou Barhama ndax lii lépp moom la lépp noseem la taxaw ci yàgg cee sonn coono bu ne daj na ko ci ba andil ñu ko ba fii taxutit nag mu baxee ñu ko moom ñuy dimbale bu baax a baax a baax mu ne moo tax bu nit ñi waxee ne bàyyi ëppal mbir mi nangam mu ne mbir mi lépp Cheikh Abdou Barhama la mu ne man daal tafaxal rek laa fi nekkee di def lu rek mu ne waaye Cheikh Abdou Barhama mooy jëf lépp luñ fiy jëf mu ne neexut a dégg nag ci ñenn ñi waaye ñi xam nañ ne mbir mii li fay dox moo koy doxal kon yoon la buy demee ba mbir mi àgg fii ñu ëlbatiku delloo ko njukkal ñu ngi koy gërëm bu baax ñu ngi koy ñaanal yàlla di ñaanal suñ bopp yàlla gën ñu ko bëggloo gën ñu ko topploo yàlla gën ñoo teg ci taraaseem buñ ko mooy mukk buñ ko wàcc buñ demee ba nar koo def yàlla yàlla noot suñ bakkan yi ba buñ ko man mu ne ndax buñ mooyee taraaseem rek rëng dana am ndax moom maçon la boo xam ne dafa jàng liggéey bi ba am diplôme yi moo taxit bu fondement yee rek bu ñëw teg ci rek mu dem yow nag bu fekkee ne xamoo diplôme yi fekk ku fondement xam yi diplôme am yow nga
danañ ci jaar insha allah lañ ca man danañ ko def ndax moom ku jafe la ci nit ñi xol bu yaa gannaaw gi yaa sawku boo xam ne tolloowut ak kenn mbaax boo xam ne tolloowut ak kenn ci mbaax mën a muñ mën a jëriñ jaam yàlla yi kam daqa jëriñ mooy du ko jubluwul loolu nag mu ne man xàgguma fa moo tax daal boo xàggee fii rek xam leen ne jëfam la ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant waaye sëriñ bi ne mu ngi gërëm mbooloo mi mu ne wax na ko ci kanam imam ne ko imam su ma ñemee xoo imam ne ko jàppal gàmmu gi mu ne xam leen ne laltaay yim laltaayoo moo tax de walla ñi ko wër ndomba ñoo tax de nit bu jaaree ci yoon dox ba ca kanam mu xam xawfu néeg lëndëm ji toog ba ca kanam gis aw nit wër ko ànd ak moom di dox xawfu gi bu doon 100 dana wàcc ba 50 mu ne loolu moo ko dal ci mbooloo mi gàmmu gi li ci baax ñoo ko baaxal li ci rafet ñoo ko rafetal luñ ci def ci halal ñoo ko ci def wël ba ku jël seeni paas ñëw fekk si ñu fii indi seen siyaare di joxe ku ne xam na ne démb ca ngoon ba tey ñu ngay laaj nañ ba koo si witt nañ mu ne sànq ki ñëw léegi di ko wax ne ko dama bëgg a laaj ci mbiru essence bi lajnatul istiaaf bi mooy ñii tabax kër Cheikh Abdou Barhama fii mu ne ko ndax bu dee dana fi xaj mu ne ko dana fi xaj de waaye nag boo si laa ragal ndax démb ba tey ñu ngi laaj nit ñaa ngi joxe lii la ko wax loolu nag mu ne mbaax la buñ nampee ci Cheikh Abdou Barhama mooy suñu xol yi ba joxe moom du suñ problème xanaa ñàkk a xam waaye lu fi ñëw rek yàlla ko moom lu fi ñëw rek njaboot ak bàyyi gee ko moom Cheikh Abdou Barhama moo ñu defal lool mu ne kon mu ngi woon ci gërëm mbooloo mi wax dëgg yàlla sëriñ bi ne gàmmu gi maasa Allah lépp seen taxawaay la lépp seen jëf la kóllëre gi ngeen seqoon ak Cheikh Abdou Barhama yéen de fecciwu leen ko de moom de waxoon na ne man mi te kóllëre laa yàlla ma bindee may mi te kóllëre ku ma xas jàpp naa la te dootuma la bàyyi yow yaay bàyyi waaye man duma baax kóllëre googu nag sëriñ bi ne maas na ci mbooloo mi kenn bàyyiwul wax dëgg yàlla ku ne la nga daan def da nga koo yokku waaye wàññeeku loolu sant yàlla la de kilifa yàgg naa dem bàyyi mbooloo ma tasaaroo wala lañ manoon dootuñ ko mënati waaye moom loolu tey mbooloo mi amuñ ci benn sikki sàkk ci mbooloo mi
ñi fi teew sëriñ bi ne xamul kenn kum ci woo téléphone ñi siyaare si yëpp wax na leen ko am na ku ko ci woo laaj ko ne ko man gàmmu gi gisuma soutien yi de sëriñ bi ne ko yow kenn warul laa jox soutien yow yaa war a joxe waaye waruñ laa jox loolu nag mu ne mbooloo mi dañ koo gaaw a dégg mu ne waxut ci kenn téléphone waxut ci kenn ne gàmmu gi bis bii la wala bis baa waaye ba mu jotee ñépp teew nañ mu ne loolu nag yi muy firi mooy kenn ku ne yaa ngi jàpp ne mbir mi maa ko moom maay ci ko war a doxal liggéey boobu nag waroo xaar ñu ne la defal lii defal laa kon sëriñ bi ne mu ngi gërëm mbooloo mi bu baax a baax a baax mu ne nañ jàpp rek te bàyyi fañ jëm danañ fa àgg insha allahu xalifa Cheikh Mahi bii bi ko mu ne bi mu ko gungee ba ci mbedd mi daf ko teg loxo ne ko bàyyi maa ngi ànd ak yéen na seen xel dal bu leen tiit bu leen ragal mu ne kàddu yii la ko xalifa bi Cheikh Mahi wax mu ne loolu nag ñoom Baye Alaaji Ousmane ñii ak ñoom Sëriñ Taala ñii magi bi ak magi bi bi fekkee woon démb bu leen waxoon wax ji duñ ko gëm ndax jamono métti woon na ci ñoom lool bañ leen di jàpp di leen kalaame gendarmerie ñaa ñu leen di dóor da leen xaañ ñaa ñu leen di tëj kaso bés ni ki tey imam Cheikh Tidjane Cissé mi nga xam ne mooy imaamu képp ku nekk ci gannaaw Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñëw gane si ñu fii xalifa Baye nga xam ne képp ku ne ci gannaaw Baye yaa ngi ci gannaawam ñëw ci gàmmu gi ànd ak ñun loolu tamit mu yëkkati kàddu yoo xam ne macha allah ñu wéet mu wax sëriñ bi ne ko maa ngi ànd ak yéen ku leen waxoon loolu ci jamono jooja wallahi duñ ko gëm waaye tey yàlla andi na ko moo tax nag sëriñ bi ne dëgg rek mooy dëgg yëngatu bii Cheikh Abdou Barhama andi bi wala boog yàlla andi ko fi mu ne duut ne moom moo ko sàkku de ñaan ak bàyyi la yàlla nangoo ko ci moom te duut ne nag moo créé ne def leen lii def leen laa xaal be ko andi rek ñu ànd ceeg moom te moom ku ne xam na ne bokk na ci ay kàddoom daf daan wax ne man du ma wér di xaalab jàmbur ak noo mën a ñëwee rek mën naa cee ànd ak yow moo taxit nag ba xaal bi ñëwee rek mu seetaan waaye yàqu dara rek dafa gën a yokku loolu la ñu yàlla may kon ñu ngi am mbégte bu baax ñu ngi kontaan bu baax ñu ngi baalu xaq ñëpp tey baalu xaq ñëpp di leen di masawu coono nag bëgg-bëgg rek moo leen indi ak bëgg seen liggéey dem ndax kilifa yi fi nekk fii toog ñetti ñu ngi àndoon ak Cheikh Abdou Barhama ca ba muy door ba mbir mi ak ci fii tey adduna yëpp di ñu tiitaroo adduna yëpp di ñu foglu mbir moomu la ñëw pour suuxat
ñëw teew ak ñun ci bés bii sëriñ bi ne ngi ñaan ci yàlla képp ku fi teew ak aajo boo fi mën a indaale yal na yàlla faj aajo boobu jaaxle boo fi mën a indaale yal na yàlla dàqal la jaaxle boobu neex neex ak rafet rafet ak yomb yomb yal na yàlla saxal la ci loolu yal na yàlla may ñu teew fi déwén teewin wa gën a rafet ku ne la nga nar ci bés bi ci bëgg sa bëgg-bëgg ci bés bi yal na yàlla defal la lu kawe loolu yàlla xam na ko man na ko yal na yàlla def ko ñu ngi ndokkeel ñi fi takk soxna di leen wax la sëriñ bi daan wax boo ñëwee di ko ñaan jabar lim lay wax mooy dóor looruma la saaga looruma la tuumal looruma la dañ la ko may te yàlla tax dëkkal ko dëkkee ko programme yi diine yi lu ci xew su bëggee ñëw da koy bàyyi par force nag bañ nga rek ma tas sëy bi su fekkee dafay jàng da koy bàyyi mu continuer njàngam te yaa koy fayal ndéem bëgg na ko boo bañee lool ma tas sëy bi par force kaddu yii mu ne bokk na ci sëriñ bi daan wax tëral ay santaan nag teg nee na nag boo ci d'accord bismillah yi ñu may la sant yooyu sëriñ bi ne ba léegi mooy daw képp ku fi am jabar sant yii moom lañ santal ku ko ci d'accord rek sëy bi jeex tak sëriñ bi ko tëral mu ne tëli sëriñ bi tëral la ñuy def kon sëriñ bi ne mu ngi lay dénk suñuy soxna ñu téye leen te jàpp leen lu ñu am ci teranga ñu terangal leen ñoom it soxna yi nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax xam ne sëy du caaxaan booy sëy bëgg sëy bi barke xamal gàtt tànk gàtt làmmiñ respecté sa borom kër respecté say borom loolu moo lay saxal ci sëy ba te moo la fay may jàmm te it moo la fay may doom yu barkel kon loolu lay dénk ñooñu mu ne mu ngi dénk sëy yi muur nii ñoom it nañ gën a góorgóorlu bu baax buñ demee gën a jàpp seen sëy yi jàpp seeni borom kër dimbale leen taxawu leen borom kër yi it mu ne ngeen delloo teraanga jooju waaye xëtër xëtër fëtër fëtër na ko sëriñ bi daan waxee loolu mayewul dara de yàgg yàgg tàggalikoo la yem di rek kon ku ci ne na nga wan sa morom lewet xam ne sëy bii dañ la ko may ci yombal yomb amut lenn lu ci jafe amut yenn sàrta yu ciy teengal sëriñ bi daan na wax ne tëralin bi ma tëral nii ci sëy yi ak yombal gi ku ko ci topp ne man nii lay mayee def la la neex seeral ko bam seer bis bu sa doom xàggee wane fa lu dul noonu ba sëy ba jeex mu ne yaa yow fay xalal ju bëri de balaa loolu nag
l'islam lépp lu mu teg lu jafe bàyyi na kontoor boo xam ne boo demee ba àgg ca soo ko mënul jaaral fii xam nga yàpp métti dafa haram l'islam daf ko haramal waaye nag xam na foo xam ne soo fa àggee daganal na la ko kon nag loolu la bu ci kenn jafeel sa yi bu ci war a muural sa goro mu ne muural ko day tax ëllëg boo ca àggee rek mu yomb la yiwit te it sëy ba dana barke sëy yi gën a yomb sëy bi ne ñoo gën a barke sëy yi gën a seer gën a diis mu ne sëy yooyu du dem fenn ndax boo jëfandee góor gi ba xolam bi jóg mu fere ci xaalis bu bari xol bi tàng ci day yow ndax ëllëg bu ndaw si ñëwee du ko mën a muñal lu mu def rek mu ne ko li ma def ci yow sama xaalis laa ci def daal di dal ci sa kaw